borom rafet waaye fexeel sa digganteeg nit ñi mooy say dëkkandoo mooy que ni bu dee am na koo ci yorel àq delloo ko àqam bu fekkente ne am na koo xamante ni yorel nga ko xaalis koo xamante ni doon nga ko tooñ c'est-à-dire koor gi dafa war a nekk loo xam lu set la ndax alxuraan dafa laab alxuraan dafa set moo tax yàlla ci teral doomu aadama am na ci ay catégorie yu bari mais benn catégorie rek la ci woo teral ko mënoon na wax rek woor leen dëgg la wala moo tax plat mën nañ la ko toggal ñëw am nuñ la koy joxee plat bi neex te doo ko jël dëgg la nit mën na la may xaalis mu bari loolu mais am nu mu la koy mayee doo ko jël mooy la façon de donner la façon moo tax yàlla ci teral doomu aadama daf ko yëkkati woo ko tur bu gën a rafet ci tur yi daal di koy wax waxu koor mi nga xam ne yàllaa ko tànn muy koor gi tànn yonent bu mu ko wàccee mooy yonent sallam tànnal ñu weer bu mu ñu ko jox tànn ñun yàlla ne yaa ayyuha alladina amanu yaa ayyuha alladina amanu oh vous qui avez porté la foi yàlla nañ ci yàlla boole amiin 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 يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون imam loolu mooy lan Allahu akbar xam nga suñu borom daf ñu woo am lum ñu jàngal mu ne yéen ñi gëm yàlla dañoo faratal ci yéen weeru koor xam nga su fi yemoon mun nañ jàpp ne ci ñun la commencé mais mu xamal nañu ne am na ñu leen jiitu woon kama kutiba ala alladina comme niñ ko faratale ñu leen fi jiitu woon loolu pour lan la pour ñaari mbir la dina motiver ñi nga xam ne ñoo ko war a def ñoo xam ne mettiwul parce que am nañu fi jaar def nañ ko réussir ko kon yow tam war nga ko mën a def mu xam ne tam nekkul lu bees ci yow mu nekk lu rëy mais imam lu ci am solo mooy li nga wax la'allakum tattaqun mooy la crainte révérentielle bi nga xam ne moom la ñuy ut ci li nga xam moom mooy ci jaamu yàlla yàlla nee na ci taqwa bi nga xam ne yawmal qiyaam suñu taxawee yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa ma atalla bi qalbin salim alal dafa njëriñ doom dafa njëriñ benn prestige amu fa njëriñ lu dul ku taxaw nga indi xol bu set big mais nga xam ne tawhid ak ragal yàlla moo ci am yàlla mi ne yaa ngi koy mën a amee fi nga moom mooy ci weeru koor